amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi si pour 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci xibaar jot nañ benn xibaar ñu ñuy xamal ne ka nga xam ne rek moo di njiital Pastef loolee nag di Ousmane Sonko rek daan na dem foofee ca Touba mu di rek xibaar boo xam ne dese na wér lool ndax kat jamono ji nag ñi nga xam ne rek ñoo di askan wi nag ña ngay sikk sàkk rek ba xam Ousmane Sonko ma nga foofee ca cité kër góor gi wala ma nga foofee ca Touba lu ci mën di am jamono ji nag xibaar boobee nag ña ngi koy dégg nag ay nit yoo xam ne rek ña ngi koy sikk sàkk nag ba xam Ousmane Sonko rek daan nay dem foofee ca Touba wala sax ma nga foofee ca cité kër góor gi Pape Alé Niang yëkkati woon na ay kaddu ci mbir mu ni mel soxna Aïda. moom journaliste bi di Pape Alé Niang daal dina koy xamle ginnaaw nag askanu Sénégal ak la ko wër rawatina ñu nekkee foofee ca bitim réew di xamle ab xibaar bu jóge ci Ousmane Sonko ba njëkk nag moom nee na Ousmane Sonko ma nga foofee ca këram ca cité kër góor gi boobee ba tey nag moom ñu ngay woy rek di ko teg gët rawatina yu ñu yore suñu kaaraange gilee moom Ousmane Sonko ba tey rek dañoo bañ mu daal di wax ak ña koy layal muy avocat wam yilee ñeenteel bi muy Ousmane Sonko ñi nga xam ne rek ñoom ñoo yore suñu karange ñu ngay woy rek di ànd ak moom waaye itam di tëy rek lu jëm ci yoon bi dem ca këram nag kenn du dugg kenn du génn waaye itam amul benn délégation rek bu jóge foofee ca Nations Unies boo xam ne rek daal dinay ñëw foofee ca kër Ousmane Sonko ba tey moom journaliste bi di xamle ni itam amul kenn rek koo xam ni ab ndaw la rek bu Sëriñ Muntaxa Mbàkke daal di yabal file kon Ousmane Sonko du dem benn yoon Touba mu ni itam amul benn waxtaan bu ñu rek amal moom njiitu réew mi Macky Sall ak Ousmane Sonko fi mu nekk nii yenn rek kàddu yëkkateegu ko jëm ci nag mbir mu metti bi dal ci askanu Sénégal ba tey moom Ousmane Sonko fi mu nekk nii rek ab victime la jëm ci mbir mile maanaam dañ koo tëj mënul gis kenn mënul dégg kenn ngir mën a wax ak moom rawatina askanu Sénégal mi nga xam ni jamono ji nag moom dañoo rek daal di sëngeem rawatina lu metti li fi am ak bakkan yi nga xam ne rek ñoo fi daal di tuuru